saxo dina am tuuti lu ma la fàttali. Waaye saxo danaa am tuuti lu ma la fàttali. Mooy Touba. Mooy Touba. Dëkkub Serigne Touba la. Dëkkub Serigne Touba la. Lu ngeen fiy def sëñ bi ngeen koy defal. Lu ngeen fiy def sëriñ bi rek ngeen koy defal. Sëriñ bi leen koy defal itam. Waaye sëriñ bi li ngeen koy defal it. Taalib yi koy jëriñoo. Taalib yi ñoo koy jëriñoo. Ndax lu mu ci doon rek sëriñ bi koy jëriñ sëriñ bi ci gën a néew la. Ndax lu mu ci mën a doon rek sëriñ bi ci gën a néew la. Ndax bu ñuy wax dëkk bi. Ndax bu ñuy wax dëkk bi. Taalib yi tax ñuy wax. Taalib yi ñoo tax. Kon liñ leen di defal. Kon liñ leen di defal. Muy àgg ci ñoom. Muy àgg ci ñoom. Waaye itam. Am na ci loo xam ne. Am na ci loo xam ne. Mën naa gën a bàyyi xel. Mën naa gën a bàyyi xel. Ndax kuy booy jëflanteeg nit. Ndax booy jëflanteeg nit. Ak wegel da caa baax. Ak wegel da caa baax. Ndax mënoo ñëw ci dëkk. Ndax mënoo ñëw ci dëkk. Fa projet bu toll noonu. Def fa projet bu toll noonu. Te ñee dëkk ci dëkk ba xamuñu sax projet bi nu mu demee. Ba ca nga xam ne ñee dëkk ci dëkk bi sax xamuñu projet ba nu mu demee. Man mii di wax ak yéen. Man mii di wax ak yéen. Tanewuma leen ci. Tanewuma leen ci. Maa ko lijjanti woon. Ca maa ko lijjanti woon. Abdoulaye Kamil xamu ci dara. Abdoulaye Kamil xamu ci dara. Sëriñ bi nga xam ne maa ko war a leeral. Sëriñ bi nga xam ne maa ko war a leeral. Yéen a ko ci tane. Yéen a ko ci tane. Assamaa population bi ci dëkk bi. Assamaa population bi ci dëkk bi. Kon loolu dimbali woon président bi ngeen di jëfal. Ndax loolu kon dimbali wut président bi ngeen di jëfal. Ndax nit boo koy dimbali. Ndax nit boo koy dimbali. Dafa koy jëfal daa war a leer ci ña nga koy jëfal. La nga koy jëfal dafa war a leer ci ña nga koy jëfal. Ñun ñi ne ci kanam. Ndax ñun ñi nekk ci kanam. Leerut ci ñun bay leer ci taalib yi ne ci biir dëkk bi. Leerut ci ñun bay leer ci taalib yi ne ci dëkk bi. Te dëkk bi itam. Ca dëkk bi itam. Dafa am num bindoo. Dafa am num bindoo. Fépp ay farata. Fépp ay farata. Waaye priorité bi. Waaye priorité bi. Mooy tàmbale ci jumaa ji di wër. Mooy tàmbale ci jumaa ji di wër. Quartier yëpp tolloo. Quartier yëpp tolloo. Ñëpp yam ci. Ñëpp yam ci. Waaye fi mu toll nii. Waaye fi mu toll nii. Boo jokkatee fii. Jokkat fële. Jokkat fee. Te ñi ngay defal xamuñ lu mu doon. Te ñi ngay defal xamuñ li ñeen leen defal. Ak defar. Mën ngaa andi ak defar. Te fekk li nga def ak yàq lay mujj. Te fekk li nga doon defar ak yàq lay mujj. Woo naa ko moom mi ay yoon. Nee na man mi woo naa la yoon. Boo gisee ma leeral ko. Laaj naa ko ci lu ëpp ñetti yoon. Waaye bu ma ko laajee du ma tontu dara. Waaye bu ma ko laajee. Tam dama koy wax ñëpp xam ko. Loolu dama koy wax ñëpp xam ko. Ba ci ëpput fukki fan. Ba ci ëpput fukki fan. Mu ne ma dinaa la waat tontuwaatuma. Mu ne ma dinaa la waat waaye tontuwaatuma. Kon maa ngi yéene ci yam. Kon maa ngi yéene ci yam. Daa bari yi ñu koy def. Yooyu nag daa bari yi ñu koy def. Te loolu dugg wegel. Te loolu dugg wegel. Du dimbale seen kilifa yi. Du dimbale seen kilifa yi ngeen di liggéeyal. Ndax kilifa boo koy jëfal. Ndax kilifa boo koy jëfal. Bu ngeen agsi wut ci man itam. Bu ngeen agsi wut ci man it. Jaar ci Abdoulaye Ka. Jaar ci Abdoulaye Ka. Wala ngeen jaar ci député yi. Wala ngeen jaar ci député yi. Wala ñi ci war a xam-xam. Wala ñi ci war a xam. Loolu daal mën naa bàyyi xel bu. Loolu daal mën naa bàyyi xel bu ëllëgee. Ci liggéey. Ci liggéey. Njàmbat li bari na ci. Njàmbat li bari na ci. Projet yu mel noonu. Ci projet yu mel noonu yu bëree bëri. Ñun duñ toog ci rajo bi di wax. Ñun nag duñ toog ci rajo bi di wax. Ndax kilifa. Ndax kilifa. Bu fekkee boo waxee moom mu dégg la. Boo waxee moom mu dégg la. Doo toog ci rajo di ko weer. Doo toog ci rajo di ko weer. Ndax loolu. Ndax loolu. Am nañu ko moomut. Am nañu ko moomut. Boo gisee ma àggee ko nii itam. Boo gisee it ma àggee ko nii. Mooy moom mii. Mooy moom mii. Jàmm képp laa seq moom. Jàmm rek laa seq moom. Sama xarita. Sama xarita. Waaye du ma ànd ak nit ci lu dëgg. Waaye du ma ànd ak nit ci lu dëgg. Lu baax rek laa xam ci moom. Lu baax rek nag laa xam ci moom. Waaye nag. Liggéey Serigne Touba bi moom. Liggéey Serigne Touba bi nag. Fi ma nekk. Fi ma nekk. Day yëfi jàmbur. Day yëfi jàmbur. Kon lu mu ci doon rek. Kon lu mu ci doon rek. Daa war di leer. Daa war di leer. Ñuy xam nam demee. Ñuy xam nam demee. Ba ñu ko war a leer leeral ko. Ba ñañ ko war a leer leeral ko. Waaye entreprise ba koy defal. Waaye entreprise ba koy defal. Suñu yoon néew ci. Suñu yoon néew ci. Ndax mosuñ koo lijjanti ci benn projet. Ndax mosuñ koo lijjanti ci benn projet. Ba xam ku mu doon. Ba xam ku mu doon. Waaye la ñuy liggéey moom. Waaye la ñuy liggéey moom. Ndegam ci dëkk bi la jëm. Ndegam ci dëkk bi la jëm. Sëriñ bee tax ñu ko fi def. Ca sëriñ bee tax. Bu ñu leerul ñun. Bu ñu leerul. Nga xam loo ci laaj kenn tane wula ci. Boo ci loo xam ne loo ci laaj kenn tane wula ci. Loolu moom neexutu fi. Loolu nag moom neexutu fi. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax. Ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax. Wasalaamaaleykum. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.